laaj ngeen ma ci li ma ci war a tontu rek laa ciy tontu mais ay est-ce que def nga nii est-ce que def na loolu sama man la concerné. du yow la concerné. mais amuloo benn problème. non dëgg yàlla amul problème. est-ce que lu déclaration bi aussi daf la xaw a. maa ngi gërëm moom moom bu nee dama gërëm Modou Lo daanaka moom loolu fierté mbër yëpp la. bu ne maa ngi gërëm Modou Lo. fierté képp kuy takk ngemb la. dëgg la tuddul Balla Gaye 2. dérangé wu ma non loolu problème. mais sous-entendement nit ñi aussi. nit ko am mental bu baax. waaw nekk nit bu conscient maanaam bu ne maa ngi gërëm Modou Lo maanaam fierté mbër yëpp la. ndax Modou Lo lutteur la. dox jàmm le roi des arènes. dox jàmm dem soutenir ko. loolu mu ngi mel ni mbër yëpp la ko defal. Gris Bordeaux li mu ci doon dox mënu ma la wax lu mu toll te ñu ngi ci doon waxtaan di discuter. match du ma bàyyi mi fet Baye Ndiaye mu ngi ci doon dox di ci wax ñun ñëpp ñu ciy programme ngir lu baax te moom Lac de Guiers yëgul. keneen ak keneen yëgul. mais loolu fierté la bu santee Modou Lo sant na mbër yëpp. bu santee Gris Bordeaux sant na mbër yëpp donc ñun ñëpp aussi tamit nekkuñu ennemi on est ensemble loolu moom dama ko ciy wax rek. non mais nag Balla bu ñu waxtaanee rek. Lac am na lu ko naqari ci yow. non mais parce que bu ñu waxtaanee rek parce que le fait que Lac di gërëm ñëpp te gërëmu la. non yàlla tudd ñëpp te tudd la. loolu dafa mel ni daal li nga waaw suñu tax yaa ko wax da nga ni da amoo woon temps bi yaa ngi nekkoon ci combat. xam naa loolu da xaw na ko déranger. léegi lan moo tax mu war ko naqari. non parce que dafa bëggoon gis la. au moins mais mënu ma parce que fi mu nekk dafa metti foofu bu ku la jege rek bu fa ñëwul day xaw am diis. loolu du problème parce que man mu ngi mu fekk France. même boo amee lu ko naqari amul droit di am lu ko naqari ci man. déedéet. wax dëgg yàlla amul droit benn droit xolam di metti ngir loolu. parce que xam na ni ci làmb laa nekk. combat capital laay bëri. te combat boobu caaxaanewu ma ko. est-ce que tey man. wala combat boobu kenn du kuy pàcc combat doo dem kaso. man loolu xaw ma ko. est-ce que du loolu benn yoon laa mos a dem ñaar yoon ba ñett seeti ñu nekk kaso am problème Ama Baldé ak problème Tafa Bouji ak problème Petit Mbaye boobu laa mos a dugg ci biir kaso di seeti boobu nekk woon ci combat. Aline Petit ñu ngi lay nuyu de passage. mais pour man Bécaye loolu du problème quoi. mais ñoom ñëpp la ci jàmbaar daal gërëmul Aziz gërëmul Baye gërëmul Balla Gaye 2 bu Balla Gaye bëggee taxaw ne y a pas de kii parce que sous-entendement yi âge ngay xool xamul ndox ne sous-entendement ngay xool mooy bi ñu xëyee le lendemain les proches de Lac de Guiers dañu génn jaar ci même trajectoire bi Modou Lo ñu koy gërëm ñu ngi koy sant Balla Gaye defal lu defal Lac de Guiers defal lu donc bu toogee il faut que ñu unifier les Sénégalais. ah non kii mënul toog fi ba dem te kenn du ko laaj. loolu mënul nekk. te loolu boo ko laajul sax téléspectateur ah non dañuy laaj de. waaw mais li ngeen laajte yow xam kër bu kii la. non man je te connais xam naa sa xol. man munuma laa yow seede ma jox la benn exemple matuma seede ci yow parce que man dama laa xam. munuma la wax tey da ngaa baax suba ma ne da ngaa bon. déedéet loolu rek wax la. mais Balla munuma la wax tey da ngaa baax suba ma ne da ngaa bon du ma ko def. mooy ndax dëgg chaque jour dama ko yéene jàmm te jàmm laa koy mën a yéene. loolu rek loolu wax la. tey Fadam du ma ne la tey da ngaa baax suba ma ne da ngaa bon. dégg nga. du ma ko def. mais loolu erreur la. yow nag médiateur de la république nga fi nekk tey. déedéet non xooloo wuñu bu ñu kenn boole. xooloo wuñu boole. non mais Balla Gaye bëgg a toog la da ngeen di mën a kon. non ñu lay kii non xooloo wuñu. mais kon war ngeen a mën toog ngeen retrouvé bàyyi leen ñoom seen bopp. yow Fadam da ko géej waaye Kër Massar nga dëkk. ah yow tamit ñoom seen biir kay dañoo xulóowul sax mais kii boo am problème ñu ñoo ko soutenir. ñu war a soutenir ko génn ci jàmm. yow non dafa am lu ma koy posé. yow médiateur de la république nga fi nekk tey. non